sëriñ Xaadim yaag bokk yi nga àndal di njabootug sëriñ Saliou Touré mën naa wax ne di njabootug sëriñ Abdou Lahad nee na bu ko neexee mu wax ne njabootug sëriñ Saliou nee na mi ngi yëkkatiwaat kàdduy cant ak yooyu ngërëm ak yooyu ñaan di ko jëme si waat ci yéen nee na di seerelaat boppam ak cant gum sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci féetale gi ko yàlla féetale ak yéen mu am lu mu waxoon ci jamono ju xat jëme ko ci wayjuram waaye jëme ko ci cërub Sëñ Touba. nee na am joxoñ bu mu joxoñoon booba mën naa am àdduna nangu nañ ko mën naa am àdduna nanguwu ko waaye nee na li mu sant yàlla mooy joxoñ ba mu joxoñoon yàlla fekk na ko ca Sëñ Touba fekk na ko ca ba ne ko la nga joxoñoon a wér muy joxoñub Sëriñ Touba bu mu joxoñoon Sëriñ Saliou Touré xat-xati jamono ñëw ak bonuk àdduna nee na joxoñ boobee joxoñub Sëñ Touba la woon mu dem ba mel ne àdduna da koo bëgg a fakk nee na sëriñ Amsatu nee na ma jàppaat ca baaraam ba ne leen bii joxoñub Sëñ Touba la nee nag loolee sant na yàlla bu wér ndax tey jii àdduna sépp maase nañ nangu na joxoñ bi Sëñ Touba ko joxoñoon nee na Sëriñ Saliou Touré di jàmbaar yoo xam ne bari na ndaw ñu gindiku ba tege ci siraatal mustaqim di ay murid saadix yàlla nga ko jaarale ci loxol Sëriñ Saliou Touré bari na ñoo xam ne bu du toon Sëriñ Saliou Touré naga ni si àdduna yey na leen yàqute dikkal na leen ba seeni bokk duñ leen mën a jariñoo waaye lislaam du leen mën a jariñoo waaye bari na tey jii ñoo xam ne fañ nekk mat nañ fa imam man faa wuutu Sëriñ Touba te mi ngi jaare ci loxoy Sëriñ Saliou Touré ak yitteem kon li taxoon yàlla andi ko jamono li taxoon yàlla boole ko ak Sëriñ Touba li taxoon mu doon ambassadeurub Sëriñ Touba ca Thiès nee na yooyu yëpp Sëriñ Saliou Touré matale na ko ba wàccoona ak boroomam wàccoona ak jaami ca Thiès mu bàyyi fa nag ab joxoñam te joxoñ boobu benn joxoñ képp la muy Sëñ Touba mu jàngal leen yar leen yee leen gindi leen ci liggéeyub Sëriñ Touba bi ba yàlla dogale ñoom ñëpp ñu boole seen bopp fas yéene fa Sëriñ Saliou tegoon tànkam ñu teg fa seen tànk lam doon bëgg ñu di ko bëgg lam wanoon ginnaaw duñ ko gestu loolee nag moo leen may mbooloo mii su ngeen jógee ñu wuy si leen ndokk sëriñ bi ba nga xamee ne amoo genn bëgg gudul Sëñ Touba ndokk ba nga xamee ne xooloo lenn lu weesu joxoñub Sëriñ Saliou Touré ndax kat liggéey bii njëkkuñu ko woote tey wuy si nga ko Sëriñ Saliou Touré nekk fi di dundu mu dem nga continuer di ko wuy si te wuy si woo ko ngir ak bokk dama bokk ak Sëñ Amsa wuy si woo ko ngir péete da nga koo wuy si ngir Sëñ Touba rek Sëñ Touba moom moo tax nga wuy si ko nag Sëriñ Amsatu nee na mi ngi ñaan bi nga jógee di ko wuy si yàlla na la gàttandu mbooloo mi nga àndal dongo yi Sëriñ Amsatu nee na waxoon na ko keroog ba mu ñëwee siyaare Sëriñ Saliou Touré nee na leen woon sëriñ bu tuuti amut taalibe gu tuuti moo am te koo jox say loxo ngir yàlla di fa wut Sëriñ Touba soo ko dëggalee na ma ko mag ña dëggale woon Sëñ Touba defal la fa la nga fa yaakaar ndax yaakaar du tase kër Sëñ Touba te ñii ngeen àndal mën nañoo wàcc seeni bopp ba seeni mbubb woyof mën nañoo wàcc seeni jëmmu ba ku leen gis du leen jàpp seenub cër waaye bu dee cër nag bu ñu nee fa yàlla may séddale danga xam ne kenn ëpp leen fa ab cër te koy ànd ak nit nag da ngay ànd ak boroomub cër ndax da ngaa bëgg a séddu te ko ànd ak ku sédduwut lum la yéene mënu laa sédd ndax ndab lu defut dara mënut a tibbal kenn nee na nag moom mii nag nee na wóor na ko ñoom seeni ndab daa fees
ba dara xajatu ci yàkkal tibbale rek la ñuy man te nee na luñ mën a tibbaate ak lu ndab yi bari mënuñoo jeexal ndab liñ leen defal kon nag yéen ndongo yi sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññiwaat ngeen gën a boole seen bopp gën a takk seen i laxasaay gën a topp ci seen ginnaaw tey déglu seen digal te xam ne duñ leen digal mukk loo xam ne seen njëriñul bopp la duñ leen digal it loo xam ne amalu leen njëriñ luñ leen digal rek seen njëriñ nga ca nekk nee nag mi ngi ñaan ci liggéey bii ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad mi ngi ko doon liggéeyal yàlla gàttandu leen ci ak ndimbalam ak tawfeexam ba lépp luy seen bëgg suñ borom defal leen ko ci barkeb Serigne Touba barkeb Cheikh Abdoul Ahad am na yéene mi jógee léegi daf ma ne nañ seeti dalub Serigne Saliou Touré waaye ñu ñëw ba ci dalub Serigne Mbacké Penda mu laajte xamu ko ba muy dikk la naan dañoo waroon a def ay mandarga ci dal yi ndax ma mën a dem ba foofa fekk leen fa ndax daa amoon yéene ñëw fekkal leen fa boppam waaye bi mu ñëwee toog tuuti la soxna Mame Bousso ñëw na ko dañoo bëgg a ñëw siyaara si waaye daal nee na mi ngi leen di jéggulu ndax nee na moo waroon a ñëw ba foofa ñaanal leen yeewi leen ndax mbooloo mii am mbooloo ma moo leen waroon a yónnee oto moo leen war a jox lu ñuy lekk moo leen war a jox lu ñuy naan ndax wóor na ko ni bataleb sëñ Touba la ci sëñ Abdou Lahad bataleb sëñ Touba la ci sëñ Saliou bataleb sëriñ Cheikh Saliou Touré la ci moom te nee na batale wuñ ko kenn ku dul moom kon mbooloo mi mbooloom boppam képp la moo xam ne moog jëmmi boppam la yemale mi ngi leen di sant di leen gërëm. dañoo amoon yéene sant la ci turam sant la ci turu waa Thiès ndax Thiès ñun jooyu ñu dara te yow yaa tax amut luy xew Thiès mooy xew-xew bànneex mbaa muy beneen xew-xew te gisuñu la ni ko sëñ Fall waxee léegi rek fa mu gën a tare yow la ñuy gis waaye at mu jotit da nga ñëw ci fulkul masxoon ñëw teew fa loolu di sagub mboolem waa Thiès waaye ñuy sant geneen cant goo xamante ni nag amaa sa wax ci loolu du la gënal waaye sant gu ñuy sant ci sagal gi nga sagal yoonu murit ren ji da ngaa sagal yoonu murit sag boo xamante ni lu rëyee noonu bu ñu toogee faaw ñu fësal la ko ndax da ngaa jëf joo xamante ni di gaynde ba nopp ba ñu xam ne gaynde ga waaye nga jëfin boo xamante ni ngir sagal Serigne Touba ngir aar yoonu Serigne Touba yi ndax dafa am at moo xam ne dañoo am ko wax ci sëñ Saliou ci sëñ Touba am nu mu ca waxoon booba sëñ Saliou Mbacké moo fi ne waaye keroog sëñ bi dafa wax daan ni keroog sëñ Saliou ba mu waxee dani na ñëpp dellu jaamu ji yàlla tamaanu ci sëñ bi nam cee waxee dañ kii dey ko na xam ne ni kii dey moo sagal waajuram wa ndax koo xam ni bu ne woon taal leen réew mi tàkk mën a fayal boppam te kenn du ci mën dara mu delloowaat nit ñi ca yàlla kii mooy ki sagal Serigne Touba waaye kii nag mooy dëgg-dëgg góor yàlla kon sëñ bi loola lay seeral tey lépp am na ci jàmm waaye jàmm jëpp yaa ko def yaa ko taxaw ndax ba nga ko defee de képp koo xam ne xam nga sëñ Touba na mu toll xam na Cheikh Abdoul Ahad toll xam na waa askanu Mbàkke toll ku ne soxol yëngu na waaye ba nga jëfee ba noppi it ku ne xam ne nii nga jëfe rek nga waroon a jëfe noonu rek la baaxe ndax waykat bi dafa waxoon ni ñun wa qaalu sakatta waqad xuusimta wa qultu lahum innal jawaaba li baabi charri miftaax wa samtu an jahilin aw ahmaqin sharafun wa fihi aydan li sawnil irde islaahu waane alaa taral usda tuxsa wa hiya saamitatun wal kalbu yuxsa wala amri wa huwa nabbaaxu kon yow noonu nga jëfe sa noppi gi sagal na yoon wi waaye nag gaynde la ñuy fekk waxagut sax ñëpp ragal ko waaye xaj na mën naa bëri mbaw mën naa bëri waaye kenn dugul amul solo waaye mënuñu wax sa kanam mënuñu wax ci kanamu sëriñ bi waaye da la seeral sant gu ñu sant sunu kilifa gii nga xam te ni moom la ñu àndal yàgg nañ sax nag di bëgg sax moom mu yabal ñu ñëw teew liggéey bii
ngir xam ne kat fa ngeen ko bàyyi jamono ji yëpp mi ngi dox ay jéego yoo xamante ni ci Thiès di boole di seeti mag yi ak kilifa yi ñëpp di la fi waajur yi bàyyi woon sëriñ bàyyi ko fi lépp mu téye loolu bés bu ne it boo ko soxlaa ñëpp a ko soxla ñëpp a ko soxla waaye tey bi nga soxlaa Thiès daa tëj buntu yëpp ñëw fii nekk feeg yow ku ko soxla bu ñëwul fii du ko gis te loolu sa jëmm ji rek laa xam day nii mu jëflante ak yow sa jëmm ji laa xam ci mu koy def mbub mii fii laa xamee at ma jot laay gisee mbubba mii mel nii jëmmam ji mel nii sa tool yi laa ko gisee ma xam loolu fa ma tool tey dafa yor ay tool ren jii ñun yëpp yori tool dañoo jóge ci tool yi yëpp mu ne kat nañu waaj tool yi Seyam Seye soññal ko boppam kon loolu ñu la koy seeral ca nag ak taxawaay bi nga xamante ni mbooleem kër gi yëpp nose na lépp téye ko taxaw ñun ñëpp loolu ñu la koy seeral Mbàkke ndax yaa fi sëriñ bi yaa fi sëriñ Touba yaa fi sax sëriñ Saliou Touré ndax tey ji moom mi su ñëwee bët boobu la lay xoole ñu lay seeral loolu kaddu gi nag xëy na ndax nume na waaye nag buñ nekk seen kanam it duñu am fitu wax waaye jërëjëf. nii bu baax di la siyaar bi gën a màgg ci siyaar yi di am mbégte bu kawe ci dégg ni ma ko daa waxee liggéey bi nga xam si ne moom nga woote boo ci woowee ñun suñu mbégte dañ ko def mbégte ànd ci xol bu sedd lool lu ñu gën a bég ci lii ñun amuñu ko dama waxoon daaw ni la li ñuy olof di wax naan du ñu daw du ñu dëpp du ñu daay loolu am na ko ci seen diggante ak yow liggéey bi lépp lu mu dajal ci Thiès xeexal ba mu maa toll danañ ko bàyyi ñëw ci wala ba ma xam te mu dajee ak màggal wala gàmmu dañ fay bàyyi ñëw ci liggéey bi di la sant bu baax di la ñaan nga yàgg fi lool te wér lii Serigne Saliou wax moom du ma ci dolli lu bari ni mu ko waxee rek noonu lañ ko dundee ñun ñëpp ndax man day xam naa ne moom sëñ Abdou Lahad Mbacké moo yoonu murit wallaahi loolu moom bi sax nañ ko def ci net bi man wax dëgg ma ci dara yoonu murit mooy sëñ Abdou Lahad Mbacké buñ gën a sëñ ci yoonu murit jeex na tàkk dara desut fa waaye ni mu ko waxee nag ne nga aara yoon wi sauvé ko ci bare ci lépp maasé cant googu moom la ñëpp maasé di ko sant waaye daal ñun ci gàttal daal amul benn kër Serigne Saliou duggee ci Thiès amul ku la fa ëpp ab cër waaw yéen muy daal ba yëri murit jeex ku la ëpp cër kër Serigne Saliou tamit gisuma ci yéen murit nii amul fa lépp la yewtu ba daal amul ku la ëpp cër kër Serigne Saliou rek loolu moom laa la seedal fii ci kanam mbooloo mi ñëpp xam ko nga gis nga ñàkk ñu gis nga dégg nga ñàkk ñu dégg loolu moom mooy li am yow la fi nekkal daal ci saa soñ soxla ñu ngi nii kàddu yoo wax naa ko daaw heure boo soxla waxtu mu doon boo nee nangam rek ñun noppi nañ li ci dara ak ñaan rek la yàgg fi loolu te wér Mbàkke ci barkab Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf